Hello, ladies and gents. Hello, dear followers and dear members. Welcome back to our English class. Asalaamaaleykum sama gars yi yéen ñuy saxoo di ñu baaxoo de di ñu topp ci suñ chaîne YouTube bi dalee na jàmm beneen yoon ci suñ cours yi. Our today's class is some useful expression with where. Donc tey suñu jàngat bi ñu ngi koy def ci ay expression yu am solo yu nga xam ni dañaa ànd ak where. Donc where moom mooy booy laajte question man fan waaw fan nga ne waaw ñi dem exemple where is the bathroom, where is the bathroom wala nga ne where is the bathroom, where wala nga ne where is the bathroom fu douche yi nekk maanaam fu douche bi nekk where is the bathroom mu ñëw di ko tontu it's down the hall on the left, it's down the hall on the left, it's down the hall on the left maanaam mi ngi ci suuf ci càmmooñ maanaam mi ngi ci suuf boo wàccee ci suuf rek ci sa càmmooñ waaw. Where are the toilets, where are the toilets, where are the toilets donc fii lu tax weexut where is maanaam toilette yu bari la fu douche yi nekk fu douche yi nekk bee dana koon fu douche bi mais fii fu douche yi. They are up on your right, they are up on your right, they are up on your right loolu muy tekki mooy ñu ngi ci kaw ci sa ci sa ndeyjoor maanaam boo duggee rek ñu ngi sa ndeyjoor lañ nekkee they are up on your right. Beneen where are my keys, where are my keys, where are my keys ana sama caabi donc bu nekkoon caabi benn caabi dana ko where is my key, where are my keys ana sama caabi. You might put them on the table, you might put them on the table, you might put them on the table, you might put them on the table maanaam mun naa am nga fàtte ko ci table bi wala mun naa am nga bàyyi ko ci kaw table bi donc mun naa am nga fàtte ko ci kaw table bi. You might put them on the table, you might put them on the table ou bien you might forget them. Where can I get a phone like yours, where can I get a phone like yours, where can I get a phone like yours waaw maanaam fan laa mën a amee comme sa téléphone bi wala fan laa mën a amee téléphone comme bu mel ni sa bos. Where can I get a phone like yours, where can I get a phone like yours. ma koy répondre there is a store on the corner that sells any kind of phones, there is a store on the corner that sells any kind of phones loolu lu muy tekki mooy da koy bëgg wax na ko am na benn boutique bu nekk ci pegg bi waaw buy jaay xeetu téléphone yëpp waaw maanaam ci jàddaas bi rek. There is a store on the corner that sells any kind of phones, any kind of phones moom mooy xeetu téléphone yëpp. mel ni da ko répondre beneen question there are stores on your left that sells Androids, there are stores on your left that sell Androids maanaam loolu lu muy tekki mooy am na ay boutique yu nekk donc fee dana ko woon am na boutique bi nag am na ay boutique there are stores donc am na ay boutique yu nekk ci sa càmmooñ maanaam yi jaay Android ñi Android la lañuy jaay moo tax mu ne there is parce que fii there are la wax yu bari lañ. Where do you live, where do you live, where do you live wala nga ne ko where do you live, where do you live foo dëkk where do you live donc mu koy répondre mel ni kii dafa dem Amérique. I live in a district called Medina, I live in a district called Medina, I live in a district called Medina maanaam maa ngi dëkk ci quartier bu ñuy wax Medina. I live in a district called Medina. fekkee dëkk ko Medina nga wax foo dëkk rek. I live in a district donc district moom mooy quartier district. I live in a district called Medina. Where can I find a good restaurant, where can I find a good restaurant, where can I find a good restaurant loolu nekk lu muy tekki mooy fan laa mën a amee restaurant bu baax maanaam Abdou comme Abdou mbaa bu bëgg lekk rek where can I find a good restaurant xam naa lu muy lekk doy ko foofu
waaw fan la amee restaurant bu baax maanaam yuy jaay lekk yu neex rek moo koy répondre there is a big store nearby that sells delicious foods. There is a big restaurant nearby that sells delicious foods. Comme nu mu ko bëgg wax foofu mooy restaurant bu mag wala am na restaurant bu mag bu nekk ci pegg bi buy jaay lekk yu neex waaw maanaam delicious food moom mooy lekk yu neex delicious. There is a big restaurant nearby. Where do you work? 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 maanaam fan ngay liggéeyee. Where do you work? da ko laaj fan ngay liggéeyee. Where do you work? wala where do you work? I work at a library. I work at a library. I work at a library. mu ne ko ci benn bibliothèque laay liggéeyee. waaw library moom mooy bibliothèque maanaam fuy livre yi di nekk waaw mun nañu wax bibliothèque boo demee arab mooy wax maktab. I work at a Chinese restaurant in New York City. I work at a Chinese restaurant in New York City. I work at a Chinese restaurant in New York City. maanaam benn restaurant chinois laay liggéeyee ci New York. I work at a Chinese restaurant in New York City. New York City maanaam New York City moom mooy New York rek waaw. Chinese restaurant chinois. Where can I park my car? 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 fan laa mën a gaare sama oto bi maanaam sama oto bi fan laa ko mën a gaare. Where can I park my car? Oh, is there any parking? Where can I park my car? There is a parking across the street. There is a parking across the street. There is a parking across the street. maanaam nu mu ko wax foofu moom mooy am na benn gaarekaay boo jéggee tali bi waaw boo jéggee tali bi. Across the street. beneen bi where can I learn more English? Where can I learn more English? Where can I learn more English? mel ni dafa bëgg jàng anglais bu gën a baax nag mu ne ko waaw fan laa mën a jàngee anglais maanaam fan laa mën a gën a jàngee anglais loolu lay signifier maanaam jàng na anglais waaye gën koo yokku niveau moo koy répondre there are many English schools then their fees are not too much. There are many English schools that then their fees are not too much. There are many English schools then their fees are not too much. loolu lu muy tekki mooy am na jàngukaay anglais yu bari te seen fay bariwut maanaam am na fii nii am na jàngukaay yu bari foo xam mun ngaa dem te doo fay lu bari. There are many English schools then their fees are not too much. fii moom mooy la ngay fay foofu. beneen there are many websites and apps that can help you to learn English. There are many websites and apps that can help you to learn English. There are many websites and apps that can help you to learn English. maanaam am na site yu bari ak ay application yu lay dimbale nga jàng anglais maanaam yu la mën a dimbale nga jàng anglais. apps moom mooy ay application la ñuy wax foofu. There are many websites and apps that can help you to learn English. Where should I put my backpack? Where should I put my backpack? Where should I put my backpack? loolu lu muy tekki fan laa war a teg sama sac bi maanaam backpack moom mooy sac à dos sac à dos ku ko xamul mooy comme élèves yi sac yi ñu yor pour ñu jàngi dañu koy boot seen gannaaw sac yooyu la ñuy wax sac à dos. Where should I put my backpack? You can put it under your table. You can put it under your table
ou bien chair. am na ñuy wax chair ba tey. You can put it under your chair, under your table, or your chair. mën nga koo def ci sa suufu table bi wala ci sa suufu siis bi. siis bu nga toog mën nga ko def ci suuf wala nga def suufu table bi. You can put it under. beneen bi, where can I throw away this? Where can I throw away this? Where can I throw away this? fan laa mën a sànni lii? waaw sànni mu yor mbali nga bëgg la waaw poubelle bi fan laa mën a sànni lii? mu ñëw di ko répondre, the trash can is outside the kitchen door. The trash can is outside the kitchen door. The trash can is outside the kitchen door. maanaam mbuubin mi wala poubelle bi mi ngi ci mi ngi ci biti gannaaw buntu waañ bi, ci biti ci buntu waañ bi. The trash can is outside the kitchen door. beneen bi ci topp, where did you learn to speak English? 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 Where? Your English is good. mu ne ko foo jàngee wax angale. foo jàngee wax angale. Where did you learn to speak English? Where did mu koy répondre, I learned from classes and practicing by others. I learned from classes and by practicing with others. I learned from classes and by practicing with others. dama doon def ay cours ak di ko jëfee ak ñeneen. maanaam lu mu bëgg a wax mooy da koy jàng ba pare bu mu ko jàngee muy def pratique tamit di wax ak ñeneen yi waaw di échanger yi ñoom en anglais. donc I learned from classes and by practicing with others. Where does this grass grow? Where does this grass grow? am na ñuy wax birth aussi. bis bi fu mu jëm, where does this grass wala nga ne this birth go? beneen bi, this grass grows to the downtown area. This grass grows to the downtown area. Downtown area buñ ko waxee moom mooy ville bi, maanaam bis bi ville la jëm comme ça Dakar, biir Dakar dañuy wax downtown area. Excuse me, where can I find the police station? Excuse me, where can I find the police station? wala nga ne excuse me, where is the police station? maanaam lu muy tekki foofu lu mu ko bëgg a wax mooy baal ma fan la poste police bi nekk. waaw wala fan laa mën a gisee poste police bi. Excuse me, where is the police station? ou bien where can I find the police station? mu ñëwaat beneen question, where is the way to the airport? Where is the way to the airport? Where is the way to the airport? maanaam ban yoon moo jëm aéroport. Sorry, where is the way to the airport? ban yoon moo jëm aéroport. bu koy répondre, you can take a taxi or the train because it is far. You can take a taxi or the train because it is far. You can take a taxi or the train because it is far. mën ngaa jël benn taxi wala train ndaxte dafa sori. You can take a taxi or the train because it is far. mën ngaa jël taxi wala nga jël train ndaxte dafa sori. You can take a taxi. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Again, don't forget to subscribe in order to learn English. di leen di jaajëfal gars yi bu leen fàtte ngeen abonné.